bëgg naa ngeen déglu mu bu baax a baax ci secret bii ma leen di bëgg a jox te bu leen ko négliger ñu bari ñu ngi nekk di dund ay difficulté ci seen famille ci seen kër yenn saa nga gis kër gu tas kër gu tasaaroo kër goo xam ne jëkkër jeeg jabar ji duñ déggoo duñ nekk ci jàmm maga rakki duñ déggoo duñ nekk ci jàmm toujours ay problème la tàqali ko te famille moo ànd moo gën mu tàqali ko te yaakaar naa ne ñu bokk dina bëggante parfois lu ci gën a bëri nag lu leen di séparé kenn du xam fan lay jóge te kër pour nga bëgg kër gi am jàmm am teraanga am tawféex am mbëggeel foog mu am ay mbir yoo xam ne war ngeen ko faa def kon lii bu leen ko négliger dafa am ñu bëri nag ñoo xam ne lu ci gën a bëri dañuy caaxaane yenn secret yi leen di jox dégg nga secret yi nii bokk na ci secret yi leen di dimbale seen dund ngeen am jàmm kon yow mi nga xam ne yaa ngi may déglu te bëgg a aar sa sëy bëgg a aar sa kër bëgg seytaane du dugg sa kër yàqkat du dugg sa kër cat du mën ci yow dara làmmiñ ak bët ak def maa ngi lay digal nga def lii te nga partagé ko itam pour mën a dimbale ñeneen ñi lii képp ku koy jëfandikoo xaw ma ban jafe-jafe nga am mais dootul nekk jafe-jafe boobu dana la ko saafara dana la dimbale dana la aar sa njaboot aar sa sëy aar sa lépp kon ñi nga xam ne ñu ngi bëgg def istixaara di seet seen mbir moo xam ne nga bëgg a seetlu sa mbiru bopp wala wàllu diggante wala wàllu sëy wala lu mu mënti doon incha allahu rabbi bi ngeen ñu yónnee message ci numéro boobu 76 605 63 19 incha allah wala ngeen woo ñu ku ñu oo jotoo ñu rek bàyyi ñu message ci whatsapp bi ndax da leen wax ne ñun affaire sëriñ di defuñ ko métier dañuy faral di liggéey mais ku ñu oo jotoo ñu rek bàyyi ñu message ci whatsapp bi yàgg danañ ko dir tontu la kon secret bi yomb na bésu altine ak bésu alxames bu ne jëlal sa cure-dent nga jam ko ci benn laaj comme ni nga gisee ci écran bi nga jël ci benn briquet nga ñaan li nga bëgg yépp bu fekkee ne sa appartement nga nekk ñaanal li nga ñaan nga taal ko taal laaj bi nga koy taal di ko wërale ci kër gi dégg nga di ko wërale ci kër gi bu dee néeg la nga di ko wërale ci néeg bi bu dee appartement la nga di ko wërale ci appartement bi di ci ñaan lépp loo bëgg di bàyyi muy saxaar noonu dem ba pare nga jël teg dégg nga boo ko defee lundi bu jeudi di jotee nga def ko chaque lundi chaque jeudi de ko def bu fekkee ne yàlla mën na laa dimbali tam nga ut laaj tuuti xorom ut benn donj këriñ bu ndaw nga takk ko ci benn morceau nga takk ko ci lal bi ngay tëdd boo ko mënta takk ci lal bi ngay tëdd nga di ko def ci suufu njëgënaay bi ngay tëdd wala ci suufu mala loolu lu am solo la beneen bu fekkee ne yàlla mën na laa dimbale nga wut ñetti doomi laaj ut gerte tuuti gerte kemb yi tuuti nga boolee ko ñoom ñaar nga dëbb ko soo koy dëbb nag del ñaan lépp loo bëgg di ko dëbbaale nga def ci liban zakar original ak cuuraay bu ñuy wax cuuraay munaas nga boolee ko ci weer ko bu mu wow di ko suuroo sa guddi balaa nga tëdd wallahi la azim xaw ma ku repp moo lay jugal wala moo lay cët wala moo lay bëgg a yàqal te kër goo koy def wala foo koy defee jàmm ak salaam rek fi am ak tawféex incha allahu rabbi lépp loo bëgg yàlla dina ko defal kon góorgóorlu leen ngeen di ñaandu seen bopp lii nag ma leen wax ni képp koo xam ne mënoo ko mooy li mu leen mujjee wax ci wàllu gerte beeg cuuraay liban zakar bi ak menace bi ñun dañ koy liggéey teg ko tey nekkul lu ñuy jaay képp ku ci soxla da ngay ñëw seetloo teg suñu loxo rek ñu defal la ci nga jël jëriñu ndax xam-xam boo ko amee dañ ciy jëriñaate duñ ko téye pour ñun kese ndaxte ñu bari dañ may woo parfois nit di lay woo di la ñaanal bay jooy parfois nit dina la woo wax dëgg yàlla sant gërëm lool sa xol tooy kon ñun lii rek lañ ci bëgg ñu ngi ñaan ngeen ñaanal ñun tam ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm defal leen salaam defal leen tawféex te li ma leen di jox nii essayé leen ko ngeen def ko te bu leen ko négliger kon yal na yàlla aar ñu sàmm ñu yàlla dafa ñu jàmm dafa ñu tawféex rataxal diggante yi neexal sëy indi wërsëg yi aar ñu sàmm ñu bu subaak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu